bu ñëwee ci wàllu mbale mi dañoo bëggoon fii ba màggal ajjuma bu nekk ñu dem ci benn penc wala benn quartier mbale mi boobu nekk dindi ko moom ba mu set wicc maasale sën ba sotti ci suuf su bees sax bu feeg màggal nga xam ne daa ajjuma bu nekk ñu jël benn moo war a nekk fukki ajjuma ak ñeent suñu ne lañ ko daal barki dem bu ñu ngi woon Daaru Salaam defar nañ ko ba am na tubaarkàlla waaw dafa am tam lu waaw suñu mag yi waaw sëñ mag yi waaw jërëjëf Serigne Mamor Mbacke président Touba ca kanam jërëjëf Serigne Abibou Mbacke jëwriñu Touba ca kanam ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér nii ko Serigne Mamor leerale muy opération tonni mbalit commission environnement di ko def àjjuma jot fii ba ñuy àgg ci màggalu Touba gi ñu jëm incha allah tey nag ñu ngi fii ci quartier Sexaw gi àjjuma 24 mai 2024 mbedd mi ñu jàkkaarloo di mbeddum 30 bu mag li fi nekk ci ay jallu mbalit jéggi na dayo muy noor muy nawet nii lay mel waaye mbokk yi bu nawet ñëwee fii moom kenn mënulu koo misaal Touba ci kanam xëy si fi àjjuma ci 9h fas yéene nag defar ko ba mu méngoo ak dëkk bu sell bii di Touba kon dañuy ànd ak yéen rek wan leen commission environnement bu Touba ci kanam ni nga xam ne noonu la liggéeyee fii ba bi guddi di jot quartier bi ku fa xëyoon jaar bu guddee buñ ne la woon fii la nga weddi ko waaye lépp yitte rek la yitte moom amul lu mu mënul
mbedd mii de ku fa xëyoon jaar gont fi jaaraat soo moytuwut di nga gëlëm mbaa nga réer ndax na mu meloon ak ni mu mel nii wute na lool waaye lépp yitte rek la ni ko sëriñ Muntaxa di waxe yitte mën na lépp kon nag nañu góorgóorlu bu baax gën a jàppaat ci Touba Ca Kanam gën koo jox yitte te xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bu wér la kon mbokk yi mu ngoog ñoo ko gisandoo yitte rek Touba Ca Kanam commission environnement fas yéene koo saxal àjjuma bu jot ci mboolem gox yi nekk ci biir dëkk bu sell bi Touba ànd ko ak daayira yi association yi mbootaay yi ne ñëpp génn àjjuma ju jot ñu soto dëkk bu sell bi di Touba fi ak màggal mbalit wàññeeku ci biir dëkk bu sell bi di Touba ndax kat xam ngeen na mbokk yi nawet bu xasee jot ngir tonni mbalit wala bale day jafe lool moo tax Touba Ca Kanam bëgg anticiper loolu fas yéene balaa nawet bi ñu jëlee fi lu ëpp ci li nga xam ne moo fi nekk ci mbalit setal mbedd yi ba mu méngoo ak dëkk bu sell bi Touba te mën naa nekk weer wu jot murid bu nekk na jaayante ak Serigne Touba ñaar téeméer ci Touba Ca Kanam nu ñu bëgg Touba mel ni rek des na ci ñun weer wu jot ñaari téeméeri dërëm ay ca murid ay ca murid ay ca murid jërëjëf Serigne Touba. وآله وصحبه سمسلا